asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit mbokk taalibe bi ñun de suñu robinet bi xelli na mi ngi nii di xelli depuis 2023 ba léegi suñu robinet yi xelli 2022 ba léegi sax lay wax robinet bi toqum ndox xelliwu ci waaye te daal lañ xëy ci ay midi rek ubbi mu tàmbalee xelli mi ngi nii di xelli ñu ngi sant bu baax nag ministère bi nga xam ne ñëwoon na fi def fi ay effort bon na robinet yi bu bëri mi tàmbali xel li sunu robinet mi ngi nii te depuis 2022 ba léegi toq ndox jaaru ci yàlla xam na ko tey ci bëccëg bi robinet ubbee dëkk bi koñ bi dañu àndoon di sibile di yuuxuloo mel ni daa am lu xew ngir rek namm gi namoon ndox kon ñu ngi sant bu baax a baax ministère bi ak gouvernement bi ci seen Pastef ak seen liggéey bii nga xam ne ñu ngi ko tàmbali di ñaan yàlla suñu borom mu dimbali leen jàpp na leen ba liñ sumb lépp àgg jàmm